ni ci wañu wa ah ya da bu mu la mu ngeen gis nonu ah batteri ni ci wañu palen koku fatu la ni gis ninu koku soxna fatu la nek ci wañu wi di la am solo ah koku moy soxna Saifal ah lolu deug la acha deug la aha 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 ya jaf way akasa ay ande serigne khadim kebe way ni tay serigne khadim dey mo koy jang way ñu ci wañu palen gamu 2024 mu melni rek nak serigne khadim dey mo koy jang serigne khadim dey mudu xaban lañu seen nonu jegal la degal ma lolu serigne khadim dey limi jang pop akasa koku fatu la fatu agala ni nga non wax sa way pare na fatu moy wax moy wax ci turu mo pa wañu palen Cheikh yi nga cheikhal Cheikh harta ma ngay sama xamna Dakar la jige nak mo tax mo assalamu alaykum ni na len siar len muy sayna bu fal jige ba Touba mom dara ñu ko lumay gam pass fal rek say bu ñewé bu nit ñi dé solo ko suñu meeku mom mi ci wañi tonto solo tonto suñu meeku fi ba ba nit ñi tudd mom wañu rek ci lay nekk lu solo du suñu meeku ñu ko ñaar sun nak gi yalla fi yag ta yag ñu fi taxaw yag fekke gam pass fal gi ba lepp lu nam ci nam ko defal mom yu nak ko fay yalla ñu ko fay ci bak suñu naam xamet di nu diko ñaanal nak fi xaarima me yalla dunu ba diko yobbu makatal mu karam fay fa yalla nga ray kaaba ga yaay mag ju baax jo xam ci ni da nga bëgg fay rak fa fo leen faale leen ñewuntu bu ben rakam nak lepp lu wara def rek ta yaakaara ngi ci buru way rakam rek mom bu baax ñu ko ñaan nak fu mu bëgg yedd yalla ko yalla cheikh mu ñu ba yeggal ci bak sayidina am xamé diko ñaanal nak ak wër rek fay faal ca kaw ca kanam bak suñu faal do jeng do mu sa daanu yaay mag jo xam da nga bo tay rak yir leen yeureum leen fonk leen faara leen ak serigne faal nak bu go dara metti leen bu ko dara nakale ndug mi nak bu xasse ñew Touba ku ko won ko ndugama dalay ndug bak serigne faal tu ndug su ñewé ma sha Allah ndug rek lañuy defal ñu ko tam nak diko geureum yalla ko yalla yagal yakku fi yakku suñu kanam bak sayidina muhammad Mali ndelo siar bu baakha baax di sant sama jeeg gi ci keur gi nak ma sha Allah ñom tamit jeeg ju baax lañ jeeg yo xamanteni na muñu dara baax ba bëgga dé fonku ñepp nak wonu suñ faal lañ ñuy defal waaw ñu leen sant bu baakha baax di leen gëreuf di sant seen gëreuf na ma sha Allah ma sha Allah ndax wa pass buñu woté cipp fami nek Touba Dakar Kaolack ñepp ñew wuy fi ñepp ñew da tewsi ñepp ñew non dom baye dom bajene dom di jaay ñepp ñew non tewsi ma sha Allah mu ñex ko bëgga de di sant tamit sun mag yu goor Abdou Fall Khabam ño xam ñoy njir yi ñu leen sant ñom tamit di leen gëreem ba ñom tamit njit dafa metti way limi metti metti duñ gëssu dara lepp ñu lu leen ban lit way man wax rek bu téré ñom seen lan wax goor goor lek ñang jey goor goor ñi nga sant ñepp di gëreem ñepp di sant tamit suñu baay bu tax bi nga xamne mo fi nekk di baay rastal ak ba mu saaj faaj ñi ngi leen sant di leen gëreem tay ñaan yalla yagal leen ci suñu kanam ñu yag ñu taxaw yag fekk li ñu def ci bak sayidina muhammad di leen wa suñu baay tamit ñu koy ñaanal bu baaxa baax yalla xippe ci aljina fi dawsi baay bu baax bu bëggu njabot bu leen yëreem bu bëggoon xasaay suñu Touba te bëgg wax cheikh mo numbe
mom ñu ko ñaar yalla ko jaadina ci ndaw ci tibak ci naam kanam pass pass ci kanam mom ma sha Allah bima ñewé ma gis ñu peinture daara ji def ko Touba Touba sa kanam dama kontam pass pass sa kanam waye pass pass sa kanam gi tamit dafa ma ñu luñu dafa ñu ñu Touba sa kanam ma kontam su ba bëgg dé dem na may xorto xalé ni len pass pass sa kanam ji mom ñun ñun lañ ko defal nak ñun waatu waara ñu def Touba sa kanam mais min defé Touba sa kanam ñu fekk wa pass pass def pass sa kanam ñu andé mom ñu andé ñom mu neex ñu torop mais ñu leen ñaar daara ji nga xamni ñu ko ubbi yalla ci yalla seigne fall def ko tawfiq xam nu be def ci barke ci barke sayidina muhammad ci barke maam ja kep ko xam tane yamba sa do mbay ko ndang rek ñi ngi lay ñaanal rek lepp lu fi nam mu wëndiko fi yalla ko moko ci barke sayidina muhammad ma sha Allah kay ba gis nga sama gañango ak sama boy neenan ma yow lañi top lolu amna solo sama boy yaangi nonu sama tutank yaangi nonu ma sha Allah tarkala fal yalla pass fal la ngi nonu ngeen diko am en direct ci Fall TV sit bu mag bi di am diko jallale en direct di len siar bu baakha baax way di len jox sen waccu way bu baakha baax way di ñaanal bu baakha baax Seigne Muntaha Basiri mu yag fi tay wër way non la ni jallale bu baakha baax Seigne Moudou Amdi Mbenda Khalifa Baye Fally yal na fi yag te wër di ñaanal bu baakha baax dal kep ku ñuy top rek dien ci ñew fiñu tekke baas bi fiñu ko tikke dara do len ci raw inshallah fi en direct ci Touba Pass Fall kon nak xam na ni xewal ye ñi ngi genn xamna jañu jengene ak jañu ni ñi ngi préparer ko melni aladi jeng bu may seen ñi ngi préparer xamna ni xewal yi ndax gisna xewal yi di genn melni dafa am cameraman bu jigen mi ngi yol bagage yi kon nak sama gaay yi xamna ci kanam ñi top ci bu mag bi Fall TV and direct Touba Pass Fall gamu 2024 connect ci kanam tout inshallah tegg den sen baram dara do len ci raw inshallah.